Sëriñ Mbàkke Rijaalulaay yaa doon Seex Bamba di doon laay yow yaaramoo garaatu ahlulaay borom Madina yaa di sutub Seex Bamba silfalaay borom Madina yow yaa ko jub te jublu Yàlla moo tax nga am garaat fa buur ba Yàlla ana soppey Sëriñ Mbàkke Madina borom Madina yow yaa ko jub te jublu Yàlla moo tax nga am garaat fa buur ba Yàlla bismillahi maa ngi del si waat tey ci fukki fan ak ñaar ci gàmmu xalte sin tey ma way fi doomi Sëriñ borom Madina di rakki Cheikh Mbàkke borom Madina Cheikh Ibra Ñaamar moom Sëriñ Madina ku baax tamaandu lool te am na diina Cheikh Ibra Ñaamar moom Sëriñ Madina ku baax tamaandu lool te am na diina ku sell lool Mbàkke te yaatu am ngor am yitte am fulla lewet kii moo xir dondu na baayam ciw doxiin ak aw melo ak tërbiyay mbooloo rafet na aw melo demal ba Ñaamar danga gis daaraam ja nga xam ne kii moo fonk nag dongoom ya ana soppey Seex Ibrahima Mbàkke borom Ñaamar demal ba Ñaamar danga gis daaraam ya nga xam ne kii moo fonk nag dongoom ya alhamdulillahi ne sant war na leen yéen muridullahi te xam ne borom Ñaamar mi moom man na fii man na feneen alhamdulillahi na sant war na leen yéen Tuuba Ngame Isa te xam ne Cheikh Ibra mi moom man na fii man na feneen Cheikh Ibra yaa baax yow am nga xar baax ku ñëw ci yow baax nga ci réew mi wa ahlul xombal am ngeen ku sellal ku tooñ mu jéggal la ki ya baax ci réew mi sa ndox mi moo wal borom Ñaamar fa néegi xombal ku jaar fa xombal waaru ci réew mi Cheikh Ibra Ñaamar yow doy nga Ñaamar ba fii ci Ñaamar yaay lampu réew mi Cheikh Ibra yaa baax yow am nga xar baax ku ñëw ci yow baax nga ci réew mi yàlla ñu bur yàlla yokkal fan yi may nu ngërëm wéral yaram yi ne leen amina yàllaahu yàlla ñu bur yàlla yokkal fan yi may nu ngërëm wéral yaram yi ne leen amina yàllaahu Cheikh Ibrahima naraw nooxin fanam wadi wëy baraw son yi bu ne leen amina yàllaahu nañ bokk dund ak moom ci xarnu bi ba mu mat ak xarnu bee ca kanam ñuy sant yàllaaw ku may ñaanal na ma ñaanal man te ñaan le ma tey ci lii ma ñaanal borom Ñaamar ak doomam yi lillaay ku may ñaanal na ma ñaanal man te ñaan le ma tey ci lii ma ñaanal Cheikh Ibrahima ak doom yi lillaay jërë ngeen jëf jéglu baax di tudd ba seere baax sëriñ si Abdou Lahad ñu bay sëriñ ba may dal baax seen ak mboolem ñu ngi seen jéglu baax na ñu ngi